ci benn lettre sax amul solo am ku ma laaj ndax cheikh bu mag ba liñ la tudde ma téléphoné que ni ko cheikh bu ndaw dafa am ma ni ko gis nga Serigne Babacar li mu tagg cheikh est-ce que sañ na dund ba dee te tuddewu ko doom wax leen rek est-ce que sañ na ko est-ce que sañ na ma tudde beneen cheikh bu dul cheikh bu mag te waxu ko astukan mi ma jur waxuma ko man waxu ko Alaaji Abdou Kan est-ce que kooku jaadu na tur wi itam boroom waxul woon pour mu indi xulu dëgg-dëgg loolu sañu ko bërki démb sama benn tante bu jóge Ndar fekkuma sax ci kër ga sama benn njaboot la fa fekk mu nuyoo moom ni ko su fi jaaree ni ko tantam jaaroon na fi da nga wax ko ni ko bañ koo ngénte man la Cerno Seydou tegoon junni ba ci sama loxo moom la ñu jëkk ngénte junni ndax Cerno Seydou ni sëriñam la ñu ko tuddee Seyid Cheikh Ahmed Tijani Chérif El Fadil waaw loolu moo tax mag ñi ñemewuñu ma wax la ko Sëriñ Abbas Sall moo ma ko yónnee lamma manna alayya baari'ul xaliqa yàlla bi mutalaati alkalima li fatal fityaan وعين الأعيان غرة جبهة هذا الزمان سيدنا وسمي شيخنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى mi ngi danaa ko jox si sa jinge mu jox ko waa kër Serigne Abbas ñu photocopier ko te jox ma original waaw
في بعض مال شيخنا وقرة أعيننا الخليفة الكبير ذي المقام الشهير والده الأبد بقية السلف وفخر السلف.